xam nga wolof dafay wax ne ñun xamuñu lu dul dugub ak soow. yéen ñi dégg wolof wolof day wax loolu ñun xamuñu lu dul dugub ak soow dugub ak soow. xam nga wolof lu mu ci jublu. xam nga am na jamono ji nga xam ne jamono ju doyoon waar la. li ñuy tuddee tam dafa bëri. léegi boo wolof waxee loolu lim ci jublu mooy setal boppam ñun de ñun xamuñu lu dul dugub ak soow. loolu moom yéen a ko xam. wolof waxul xamuñu lu dul mburu ak beurre. même ceebu jën ji ñuy wax mooy suñu plat national wolof tudd ko wolof dafa jël dugub ak soow. waaw ñun xamuñu lu dul dugub ak soow. kon lu tax dugub ak soow mooy tekki ne moom mooy dund bi. waaw mag ñi moom lañ daan dunde moo tax wolof utiliser loolu wax dugub ak soow. waaye surtout dugub nañ taxaw ci dugub parce que ci laa bëgg a ñëw. xam nga dugub dafa bokk ci ñuy tuddee céréale te mën naa la wax ne céréale yi ñuy tuddee céréale yépp yi tubaab di tuddee céréale dugub amul bu ko ci gën. dugub bëri na ferñeent. dugub amul gluten moom la ñuy ragal ci yenn céréales yu bëri. gis nga gluten mooy waral nga lekk ñam wu am gluten comme blé bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee mburu nga jógee ci di yëg coono bu tar wala mu indi la yenn feebaru biir wala yax yu métti. gluten mun na dem ba jural nit cancer te dugub daf ciy mucc. dugub dafa nekk ci céréales yi nga xam ne loolu ñuy tuddee gluten amu ca. waaw amu ca de moo tax dugub bëri njëriñ. xam nga mag ñi sax dugub lañ daan dundee moo tax ma wax la li ma la wax léegi. dañ lay wax ne sunuy màggu réew ñi ci ëpp laaxu daqaar laax bi nga xam ne cefaay li daqaar la lañ daan dundee. xam nga laaxu daqaar day fekk wala fonde daqaar bu la neexee nga def ko fonde bu la neexee nga def ko laax. kon mag ñi xam naa jublu nañ ci woon dundee lu sell waaye xamoon nañ ne day faj. gis nga daqaar gi nga jël ko nga def ko fonde nga def ko ci sa fonde mais bu dee laax moo la gën a nga def ko sa laax di ko jëriñoo mais day faj. daf lay jox énergie cawarte loolu sax gis nga bu doon da nga sonn di ko jëfandikoo da gis sa coono ni muy wàccee. waaw gis nga xol buy métti ñi ko amee dañ koo xamul rek. feebaru xol yi laaxu daqaar dafa la koy fajal waaye dafay aar sa xol day gétt sa xol ba feebar yooyu moom da nga ciy mucc. waaw gis nga xel mu naqari del jox borom laaxu daqaar rek wala fonde bi buñ boole daqaar wala sax bu la neexee ruy li ñuy tuddee ruy. waaw ruy baax na de sunu réew nag moom xam naa góor guy lekk ruy da ngay nëbbatu. ay ruy baax na de gis nga coono baax na ci. gis nga ñi amul appétit baax na ci mais gis nga laaxu daqaar gi wala fonde bu ànd ak daqaar dafay leeral ay gët. dafay dëgëral yaram noonu day yànjal deru yaram. waaw loolu mooy laaxu daqaar rek. waaw waaye day wàccee suukar. waaw laaxu daqaar wala ruyu daqaar wala fonde daqaar. waaw fonde daqaar. mais am na leen liñ daan def te nit ñi xëy ne man de gisatuma ko bu bëri xaw ma na jigéen ñaa ngi koy def ba léegi. jigéen ñu mucc ba noppi naan ruy bu ànd ak tiir. loolu du nen moo tax ñu ko doon def de ruy ak tiir. waaw loolu c'est pour une récupération postpartum maanaam boo doogee am doom da ngay soxla récupérer da ngay soxla sa yaram maanaam ci waxin cër wu ne dellu place am. loolu ruy ak tiir rek moo ko mën daanaka. boo ko naanee da ngay gis sa yaram ni muy dalee ba ci sa meret du yéeg. waaw meret day wàccee meret bi waaye da ngay am soow boo koy jël da ngay sa da ngay am soow waaw waaye détox la moo tax ñëpp a ko war a jël même ñi amul bébé. waaw du jigéen ju am doom rek moo ko war a jël de. waaw parce que dafa am li ñuy soo ci demee da nga ciy fekk li ñuy tuddee forte densité énergétique. waaw énergie bu yéeme lay jox nit nga boole laaxu wala bokk diwtiir bii ñu xam nga boole ko ruy. bu dee fonde moo la gën nga boole ko fonde est-ce que yooyu dañuy faj
waaw gis nga dugub mooy li ma la wax rek dafa am ay fibre insoluble moo tax dugub dara gënu ko ci yaram waaw lépp luy tawatu biir daf la ciy aar waaw moo tax dellu ci yenn saa yi di ko jëfandikoo am na njëriñ de waaw dugub njëriñ yi kese la. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné